asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara incha allah xam naa ne damay fas yéene rek fii ba juróom-ñaari fan di leen jox ay secret yi jëm seen wàllu diggante yi ndaxte bi ngeen gisee ñu si sonn mooy ñun yàlla moo ñu nattoo ñu ubbi suñu seen di leen jox ay secret yoo xamante ni mi ngi jëm si wàllu kaaraange ubbeekaay defar ay diggante ak lu mënti doon. yàlla dogal nag nga xam ne si ni lu ñu jot si ay message yëpp ak ay appel diggante kese la te ñu leen jox yàgg nañ leen jox ay secret sax mais secret yooyu yenn saa yi nit ne la def naa gis kii ne la defuma gis day dépendre rek si kii def itam yàlla mooy dogal waaw ñun moom ak lu ñu mënti def tam yàlla mooy dogal te yal na yàlla faj aajo yëpp yal na yàlla tam nangu ñaan yi lépp lu ngeen fi def rek bu ngeen defee benn sottiwul defaat leen beneen rek fii ba une semaine daal incha allah naa leen jox ay secret jëm si wàllu rattaxal diggante yi sëy ñi nga xam ne ñu ngi nekk bëgg a sëy ñi nga xam ne itam ñu ngi am maga rakk jubóowuñ wala ñu ngi am ay famille jubóowuñ wala yu demee noonu incha allah dana si def suñ kéem kàttan bu neexee yàlla suñu borom incha allah dégg ngeen lu ngeen ñaan daal mooy ngeen jëfandikoo si lu neex yàlla ñi may woo parfois duñ ma jot wala ñu ne ma message ma yëqoo liir ñuy xaw a mer tuuti maa ngi jégalu man nee naa leen si teel la man du ma sëriñ képp koo xamante ni fas yéene pour jëflante ak man dinaa jëflante ak yéen dimbalante ak yéen si benn fànn waaw li ma si mën ma def ko ba ñàkk bëgg du ma laaj kenn jox ma nangam dama naa la seetal li nga am rek ñu xool lim tolloo ñu defal la ko mais nag bu dul loolu dama am si yeneen mbir yoo xam ne si laa nekk ngeen comprendre ma si loolu ñun ñëpp benn lañ su ma sañoon tey kenn du mer waaw waaye maa ngi jégalu ñëpp daal. waaw kon mbir mi ngi noonu booy boo amee sa jabar mu génn kër gi dem wala sa jëkkër mu won la ginnaaw wala sa mag sa rakk wala koo xam ne mu ngi si kër gi génn dem wala yu demee wala diggante bi neexul incha allah. kooku soo ko bëggee mu dellu si waat wala nga amaat ko mun ko moom daal incha allah lii ngay def lii ni nga ko gisee nii nga koy bindee amul loo siy changé nii rek nga koy bindee li si kaw noonu xam ne day xaw dagg ndax te sama téléphone bi image bi du leer booy collage vidéo bi image bi du leer maa ngi si jégalu nag waaye nii nga koy bindee boo defee kon bisimilah rahmaani rahiim ubbi soo paree nii ngay gis nii nga koy bindee soo paree samadu ñaari samadu lañ dëppalante bi si digg bi nag bi si digg bi rek ngay bind turu nit ki ngay bind ak turu yaayam soo paree nga tëj samadu bi ñaari samadu yëpp turu nit ki rek nga fay bind ak turu yaam mooy si digg bi noonu ngeen gis cercle boobu si digg bi kese ngeen bind turu nit ki ak turu yaam ba pare nga tëj allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim mu nekk benn feuille rek benn kayit gi da nga koy lem ba mu nekk genre téere nit ki nga xam ne moo dem dégg nga ki nga xam ne moo dem nga bëgg mu dellu si waat kooku dëgg-dëgg tànkam mooy fi nga xam ne dëgg na fa suuf sum dëgg suuf ngay tibb dégg nga surtout tànk ndey jooram sax suuf si ngay tibb boo ko tibbee nag da ngay ut béjjunu bëy ngay ut béjjunu bëy bi nag après da ngay jéem a jël kii bi nu mu tuddati suuf ngay jël suuf soo nga tibboon moom nga jël sol ko si biir béjjunu bëy bi si biir béjjunu bëy bi ngay jël suuf si soosu nga tibboon si tibb tànkam sol ko boo fekkee am nga jabar boo xam ne ragal nga wala jëkkër wala ku mu mënti noonu ragal nga ne dana dem tànk mi ngi nekk di dox wala yow nga bàyyi ko xel da nga koy topp rek bàyyi ko xel tibbaale ko te nga jublu si nag su lu baax nag soo paree nga sol ko si béjjën boobu jël téere bi nga xam ne moom nga bindoon li ma leen wax nii bind si turam ak turu yaayam lem ko ba mu baax fekk jiital nga suuf si biir jël kii gi teg ko si ut loo ko owee soit da ngay dem si owkat yi ñu owal la ko wala nga ut loo ko owee nga owee ko soo paree nag da nga koy jël nga gas ko si buntu kër gi wala si buntu néeg bi soo ko mënta gas itam nga seet foo ko wekk si mu tiim daal porte bi buntu bi dégg nga incha allah kon nag tey lii laa leen indiloon muy secret bu simple rek boo xamante ni jafewul ku nekk mën na ko def comme bi ma leen wax rek ñun daal ñu ngi nii man képp koo xamante ni fas yéene daal pour ñu dimbalante si yenn mbir yi ñi ragal ñu nax leen di lekk seen xaalis li demee noonu ku mu si woo rek fekk ñu am jot dinañ fexe ñuy dimbalante si loolu ku ma woo jotuma nag ma comprendre ku ma yónnee message ma yéex koo lire nga comprendre te xam ne wax naa leen si teel na leen di def ma ko ab liggéey ñun ñu ngi si ay leneen métier pour mu leer daal waaw loolu rek moo tax waaye nag kon ñu ngi yem fii dana jox di dajew suba jàmm incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.